tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaay bii di leeral am lenn ci bayti xasiday Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñeenti bayt yoo xam ne ñi ngi ko tànnoon rek fas ci yéene waxtaan tuuti bayt yooyu nag ma ngi ca téere bu ñuy wax Sindiidi Sëriñ Tuubaa taalifoon ko njëkk muy tukki ci tukki bu mag boobu di tukki géej gi ñu tànnoon ci tey bayit yoo xam ne mën nañ ne lu bari ci liggéey bi ak coono yi dal sëriñ bi yenn ci borom xam-xam yi wax nañu ne nangu gi sunu borom nangu bayit yi moo ko waral bayit nag moo di waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina min alxayraati yàlla wasluk binaa nahja rusdin wakfinaa salalan wakun lanaa jinna wa seytaana yàlla. Sëriñ Tuubaa day ñaan boromam di ko wax ne ko maa ngi lay ñaan gaa yu baax ya nga xam ne ñoo fi jaaroon di la liggéeyal ba nga gërëm leen yëkkati leen defal leen ay daraja ba ñëpp naw leen yëkkati leen ba ñëpp di leen séen mu ne bunt yooyu nga leen ubbiloon maa ngi lay ñaan nga ubbil ma yooyu bunt. kon ku ne xam ne ne bunt yooyu ñu amoon ab coono moo leen ko may kon sëriñ bi ginnaaw ñaan na lii nag te lum ñaan yàlla nangul ko kon mooy ab coono nor naa juddu ndax dafa ñaan la gaa yu baax yi amoon te gaa yu baax yi la ñu amoon ab coono lañ ko daje ba am ko sëriñ bi nag yàlla nangul ko loolu wax nañ ne moo waral coono bii nga xam ne moom moo ko dal ndax ñaanam gu nangu kon tukkeem bi ca la amee mbootum gaa yu baax yooyu nga xam ne yàlla moo leen yëkkati woon ndax bu leen fàtte ne mboolem yonent yi fi jiitu woon ak gaa yu baax yooyu nga xam ne booy xool ci bopp Sindiidi bi tudd na ci yonent yi ñëw ci alxuraan yépp lu ci dul Ayuba rek mën nga ko cee gis noonu ci li feeñ te kenn ku ci nekk sa natt bokkut ak sa nattu morom sëriñ bi nag ba mu dikkee dafa boole natt yépp ndax da ko ñaan yàlla booy natt yépp yan ko moo tax li sëriñ bi yor kenn yoru ko woon ci la jiitu te ñu mujj itam kenn du ko yor ndax kenn ku ci nekk sëriñ bi daa jël sab yan boole ko sa yanu morom yan yooyu yépp baat boobu di waftaxlanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina minal xayraati yàllaahu kon yiw yooyee nag coono boobu leen ko may moo tax sëriñ bi daa daj coono yooyee moo tax mu am xéewal yii ko sunu borom bi xéewaleel kon bayit boobu mi ngi ci Sindiidi sëriñ bi dellu waxaat ne wasluk bi naa nahja rusdin wakk fi naa salalan wadrud la naa jinna wa saytaana yàllaahu nee na yow sunu borom na nga ñu sóob ci yoonu jub ta nga fegal ñu ay tarxiis wala ay njuumte ta nga fegal ñu saytaane ak jinne ndax jinne ak saytaane lu yàq ñoo ko yàq moo tax sëriñ bi muslu ci ñaan yàlla feg leen te nag sóob ñu ci yoonu njub bi kon ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne sëriñ bi li mu rawee ñu bari wala li mu rawee ñi raw ak ñaanam gu nangu moo ko waral su moom jël ñaan yooyu nag ba mu ko nangoo ba noppi teg ko coono boobu tey moo waral liggéeyam bu rëy bii nga xamante ni liggéeyi woon na ko ak payam gu rëy gii kon ñu jël bayit yooyu rek ba dellusiwaat fi incha allahu rabbi ci seen jotaay bii di leeral ngeen àndal ci seen mbokk Abdou Lahad Sall tey ñu doon leen leeral bayit boobu di waftax na nga ubbi lanaa ñeel ñu kulla baabin bépp bunt boo xam ne kunta nekkoon nga yow sunu borom faatihahu di ko ubbi li saalihiina ñeel ñu way sell ña minal xayraati ci ay yiw yàllaahu yow suma borom bi li leen jox dig daje incha allahu rabbi ba ëllëgaat ak jàmm ci seen site bi nga xamante ni moom moo di l'enfant du Baol ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu boobu ak ziar bi nag buñ te jiitalee Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy kilifa ak ñoom seqal site bi rek day mel ne nuyu nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu jërë ngeen jëf